asalaamaaleykum. waaw léegi nag xam naa tàccu yi neex na yooxu yi neex na mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute. li may njëkk a wax mooy yàlla mooy yaakaafi yàlla subhaanahu wa taala moo tudde boppam alkaafi. xam nga alkaafi lan lay firi mooy yow mii musalaate. xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee 111 ñetti 111 mooy 333 millions yi ngeen dajalee bërki démb. kon li ma bëgg ngeen xam ko mooy lii ngeen di def nit mënu ko. Ousmane Sonko mii mënut lii man mii mënuma ko. lii procès yàlla la yàllaa ko yore kon amul tiit amul ragal. ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko mooy Benno Bokk Yaakaar. déglu ma déglu leen ma rek déglu leen ma non déglu leen ma rek déglu dañoo xool constitution Sénégal xam nañ ne seen président bii warta bokk ci élection yi ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem. waa ñun nag comme que ñiñ dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem ñun Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force doo dem. leneen li nga xam ne dinaa ko jeexale lii nag ndigal la ndigal mooy yéen a gën a xam ne amul lenn lu ñuy maye lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko kon xalaatu leen ñu jël noolier di ko may Sonko loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko mais léegi dossier bi yóbbu nañ ko chambre criminelle lii ma leen di wax nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen dégg ko chambre criminelle amul benn dossier bu fa mës a dugg ci at mi ñu atte ko ci at mi ñoom nee nañ politikuñ nee nañ dossier privé la seen yoon nekku ci kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle mës a doxe saa buñ jàppee ab atte ci at mii muy 2023 bii suñ ko ci attee rek na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat moo ko tax a jóg. waaw loolu nag bu amee ma ne loolu nag bis bu ngeen déggee ñi ne fii ak élection yi jàpp nañ datu Ousmane Sonko di ko atte Macky Sall di nga xam ne réew mii ay sëti Serigne Touba fi ne réew mii ay sëti Maam Abdoulaye Niass fi ne réew mii sëti réew mii sëti Njaajaan Njaay fi ne réew mi jom ak fu est-ce que ça va Sogay basa billahi wallahi hey tallahi où sont les patriotes? Où sont les patriotes? yëkkati loxo ci kaw ba. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye bu ko defee ñu jox kàddu gi rapidement li mu wax dafa am nu mu tudd mooy lan amul layam mi ñu woo borom amul layam mi ñu woo tam mooj borom amul layam mi. gars yi arrêté leen fii jeunes yi fi ma seet yi arrêté leen ko ma ñëw dégg ngeen yëkkati loxo si kaw. merci beaucoup. asalaamualeykum
yéen waa Sénégal yépp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen wax ni man ku ma xam ni politikuma ci dëgg laa mos a taxaw ba ma nekk tout tànk ba ni ma toll nii bokkuma Pastef bokkuma beneen parti waaye réew mi moo ma ñor képp ku ñu fi bëgg a jaay doole damay taxaw sa wet ni kenn du la fi jaayee doole. dama ni buñ ko tegoon ci yoon seen dossier tappale bi section de recherche sax waru fa woon a génn bañ naan day dem instruction kon nag seen tappale yi toog moom bul dog xeetoog ñoom bu gëdd bi toog ba fàttelu xalima xol mooy ko na nga sax ci joom fexeel wut loo moom dëgg bu baax njàmbaar dëgg di law ci say doom ren talak sabakan bañal mooy na bàyyi jëmm ji muy Ousmane Sonko wàcc leen ñu ngi leen koy ñaan su ko deful mooy depuis 1960 dafa am ak nguur gu fi nekkal fi France ak ay seeni jegeñaale ak seen bopp ñu gis discours bu bees ci président Ousmane Sonko mu bëgg a jooyantiwaat réew mi tegaat ko ci yoon xale yi am xëy xale yi jàng xale yi faju xale yi nekk ci guddaandaat loolu lañ bëgg loolu la président Macky Sall ni du fi amee ànd ak France ñun Sénégal ñu ni loolu lañ bëgg te jëmm ji moom lañ gis loolu ci moom dinañ àndandoo aar ko yiir ko ba dugal ko palais de la République lii la ñu bëgg bu bëggee jàmm na taxaw ci loolu sinon su ko deful nguuram dina jeex bala moo jeex 2024 dinañu abal ñu organiser élection sénégalais yi fal kin bëgg a fal Ousmane Sonko dugg ci biir palais bi tegaat réew mi ci yoon réew mi neexaat ñëpp ñibbi si waat jërëjëf maa ngi sant ñëpp di leen gërëm